waaw kay si kii bi lii sax am na njëriñ lool mooy ëkk goo xamante da ngaa def ba ci biir nga gis ak ëkk garañ la lii nii mën nga cee liggéey kaaraange boo xamante ne nit ki ni ëkk gii mel nga xam ne nii mu dëgër nii nga xam ne dina ko fi yëngul yow noonu ngay mel même ki nekk ci place di fa liggéey bugg faa jóge nga xamante ne dafa baax bëgg a toog ba heure bu ko neexee wala fa la bëgg a nekk ngir dundam wala dafaa bëgg a nekk ba am yëfi boppam ëkk gii dañ ko ciy liggéey kenn du ko mënal dara am na mooy bind ci mooy suuratu tawba am nga noo koy bindee ba pare boole ko ak gii nii boole ko ak gii ñu wax la ni nga koy jëfandikoo nga jëfandikoo place ba nga nekk kenn mënu la faa jëlee même ci suuratu yaasin ak gii dañ ci liggéeyal dara moom wa raddallahu lazina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafa moom nañu xitaala wa kaana llaahu xawiyyan hasiiban am na noo koy bindee mën nga koo bindee 41 boole ko ak gii sangoo ko sa yaram bi day tëj yëpp kenn mënu laa yàqal dara ak gii lii li mu tekk rek mooy dara loo xamante ne lu asaar la amul te àll bi boo fa nekkee mën ngaa benn mbir mën na laa tax a jóg soo ñibbi nga yóbbaale téeméeri mbir yoo xam ne taxalu woon a jóg moo tax àll bi moo sakkan ab sëriñ daal dafa war a jege àll bi lépp lu muy def bu bëggee ay résultat te tamit client yi war nañ la ko jaral ñi ngay liggéeyal war nañ laa jaral ngay jóg ci digg guddi gi digg suba gi naaju tàng wi yëpp ngir seen aajo yi mën a faju ndax faj benn aajo dong contentement bi mu ciy amee wala jërëjëf gi mu la ci jërëjëfal rek loolu rek jar na ko jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu xam naa dañ ciy wut yóbbaale dégg nga incha allah